واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante suñu boroom subhanahu wa taala ba julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di baalu xaq ñëpp te di leen baal xaq te di ñaan suñu boroom mu boole ñu jéggal ñu ñëpp. di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool ba naal yi nga xam ne am na yéene liggéey ko suñ Tuubaa suñ borom def moom mottali ko ni mu ko bëggee. waaye nag di jiital ci nga xam ne nuyoo ki jiite bërëb bii di Sëriñ Ahmadul Badawi, di ko ñaanal suñ borom kattanal ko ba yan bi nga xam ne yan ko mu koy liggéeyal suñ Tuubaa suñ borom def mu mottali ko ni mu ko bëggee, waaye nag ba lu kawe njortam lool. waaye nag ñi ñëw ak yéen baaxoo ànd ak yéen ci tomb yi nga xamee ne baax nañ koo ànd ak yéen ci ajuma gu jot, waaye nag di leen ndokkeel ci weeru sellu yi, waaye weeru mag wi ñu nekk di weeru safar dinañ ci ndokkeel bu baax a baax. di ñëwaat nag ci tomb bi nga xam ne dañ nañ ko gaaral, ñëw ci tomb bu am solo, tomb bu jar a bàyyi xel, muy lan mooy xidma. mooy ak xidma ni naan ko sëriñ bi daan defee, waaye nag ak ni ko murid yi di defee, ak xidma ci nan lañ ko ak jullit bi am murid bi xidma ci yan kii la war a tegu ba xidma. di wax ne xidma lu am solo la, ndax yàgg na ci lislaam lool. ndax bu ñu xoolee ci ñu njëkk ñi fi nekkoon, lépp loo xam ne am nañ ko ci xidma lañ ko amee. xidma nag buñ ko waxee mooy nit ki li muy def da koy coobarewu, mooy doo nekkul loo xam ne dañ ko ci force, waaye da nekk loo xam ne moo ko nam ci am xelam, waaye nekk loo xam ne da ci dimbali moroomi jaamam mi, waaye nag jëmati ñoom ci rafetal, waaye def lu baax. loolu mooy xidma. xidma nag buñ ko waxee lu yaatu la, loo xam ne luñ ci mën a wax lu yaatu la, lu bëri la, loo ci jël rek daanaka loo xam ne day jëm sa borom, waaye nag ànd ak sellal ak rafetal, loolu dañ koy tuddee xidma. waaye nag liñ ci mën a déggee dëgg-dëgg mooy liy waral ne xidma lu am solo la, mooy nga fekk sab jaam nekk ci ay jafe-jafe wala nekk ci ak réer wala dara, nga daal koy dimbali gindi ko ba teg ko ci yoon, mooy dimbali ko ba tegaat ko ci yoon. loolu rek xidma lu rëy la. ndax suñu boroom bi mu wax ci alquran dafa wax daan ne nañuy dimbali ko ci ak mbaax waaye ak ragal yàlla. ci yooyu day mën a dellu ci boo dimbalante googu ñuy dimbali suñ bopp, mooy di dimbalante suñ biir. yooyu mooy def ba xam ne moo ñu defar ñu mën a xidma, mën a liggéey boo xam ne lu réfléchir la, waaye ba tey mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. ñoo xam ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nekkoon na fi, mooy lim fi nekkee woon, buñ xoolee ab liggéeyam lépp lim fi nekkoon mooy xidma. mooy Sëñ Tuubaa buñ xoolee ab liggéeyam lépp mooy lim fi nekkoon mooy xidma. xidma googu nag moo képp koo xam ne ñëwoon nga fi toogal nga Sëñ Tuubaa tamit ba tey moom ngay mottali. kon li ëpp solo ci ab julit mooy muy xidma. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon daan ne ci ab hadis daan ne ki nga xam ne mooy yàlla moom la gën a sopp, mooy ak ki nga xam ne yàlla moom la fi gën a bàyyi mu mën a gudd fan dëgg-dëgg, mooy ki nga xam ne day jariñ nit ñi, mooy day jariñ doomu aadama yi. waaye nag kooku mooy ki nga xam ne nag moom la mooy yàlla gën a bëgg ay jëfam, waaye nag yooyu du koy bégloo, waaye nag yooyu mooy dem ba ko li koy wommat di ko àjjana. kon xidma lu am solo la ci ab julit, waaye rawatina ab murit boo xam ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom fi nekkaloon mooy lépp mooy xidma. ndax Sëñ Tuubaa bu ñu xoolee am njàngaleem wala ñu xool ay mbindam yu am solo lool, ak moom ni mu naan xidma daan ko liggéeyal yàlla. ndax sëñ bi wax na daan ne biñ jógee moom dafa dëgmal boroomam subhanahu wa taala, mooy léppam da koo jëloon ajoon ko ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci liggéeyal ko. waaye nag
ginnaaw ba nga xam ne sëñ bi dem na ci jublu boromam waaye suñ borom da koo xamal na ko mbir yi nag moom daa amu yoon mooy bala ngaa mën a yegg ci man faaw nga am ci koo jaar mooy ki nga xam ne moom la jiital ci lépp mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon sëñ bi daan ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin zamani kon sëñ bi dafa jublu yàlla di ko liggéeyal waaye ba yàlla joxañ ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu koy liggéeyal ba sallallahu alayhi wa sallam jël loxoom bi teg ko ci suñ borom subhanahu wa taala kon sëñ bi dañu mën a xam ne loolu ci xej yi borom bi la bokk mooy ñi nga xam ne suñ borom da leen a tànnoon ñu liggéeyal ko waaye nag sëriñ bi di wax ne moom ak liggéeyam dëgg-dëgg moom nekkoon na loo xam ne nekkoon na ci xolam waaye nekkoon na bëgg-bëggam loo xam ne moom nekkoon na ci làmboon ak moom ci xolam mooy ci 1301 mooy nekkoon na loo xam ne lu mu làmbooloon ci ab xolam la waaye kañ la feeñal liggéey boobu 1313 mooy 1313 mooy ci la feeñal liggéey boobu moo tax ma ne bi mu jógee moom dafa aju ci yàlla waaye nag ci xolam la ko defoon waaye njëkk mi feeñal liggéey bi nag bi mu koy feeñal mu ngi fekkoon mu nekk ci xaamu jeeses mooy 1313 di wax li waraloon liggéeyam boobu ak li mu xam ne ab jaam li ko fi yàlla indee mooy lenn mooy sëriñ bi bu njëkk dalaan wax ñaari maa yi nekk ci alquran mooy wa maa xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ak wa amma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha yooyu dafa am yoo xam ne da ciy tegtale mu ne ñaari maa yi boo ko jëlee benn maa gu njëkk gi mooy suñ boroom dafa am ñaari yoo xam ne mooy benn lenn li moo la ko gàddul waaye lenn li ci boppam da koo teg sa loos muy lan mooy li mu wax wa maa xalaqul jinna wal insa illa liya'budun mooy daa bind jinne ak nit ak jinne ngir ñu jaamu kon loolu lu mu aj saw loos la kon loolu yow ci boppam yaay jëf yaay gaaw lim la fi indee nga def ko muy jaamu yàlla kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye nag li ci des mooy lan mooy li ci des moo la ko gàddul mooy wërsëg li nga war a am lépp moo la ko gàddul kon yow lim la def loolu mooy nga gaaw daal di jëf kon loolu li nga mooy nga gaaw xitma mooy nga liggéey jaamu yàlla waaye sëriñ bi nag di fi wax mooy lim waxoon ci liggéeyam moom liggéeyam lépp moom am na liggéey boo xam da koo jëgle woon rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom danaan wax ne tubaab bi li taxoon ñu jënne ko moom tubaab bi li waroon ñu jënne woon ko yóbbu ko ci tukkeem bu métti boobu ak soreem boobu bi waral li nga xam ne moom la ñu waaj mi bisam bu màgg bi di ñëw li ko waral loolu li lépp mooy lan mooy doon liggéeyal yàlla waaye di liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo taxoon mu daan ne dafa xaajoon at ni ñaari xaaj fukki weer ak ñaar la waaye ñaari xaaj yi benn bi leen la ci def mooy lan li ko tàmbalee weerul muharram ba jumaadul axir mooy weer yooyu yëpp dafa nekkoon ci li nga xam ne mooy lan mooy day tagg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon ab liggéeyam kon li waxoon daan ne lu tax tubaab bi jënne ko woon ci li wax ci xasida bi yaa jumlatan li taxoon tubaab bi jënne ko woon ko ngir li muy tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ak ngir li mu koy tagg ak di ko liggéeyal moo taxoon mu daan ne axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa inni la mujahidun mooy dañ maa jënne ngir la lan li may tudd baatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu képp moo taxoon ñu jënd ko daat koy tuumaal ne daa yor ay ngàndaay lu demee noonu ba tey tamit nee na benn xaaj bi ci des mooy li ko tàmbalee weeru rajab ba jëm sil hijja mooy weer yooyu li ci nekkoon mooy lan mooy dalaan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam nga ne sëñ bi ak dundam lépp li mu doon def mooy xitma mooy liggéey képp loolu lañ fi indi woon kon yow mi nga xam ne yaay ab murid nag boobaa da ngay xam lan la sëñ bi nekk woon ak sëñ bi lan la bëggoon waaw kon yow sag ñëw ci àdduna fii mooy lan mooy liggéey mooy farlu liggéey jaamu yàlla mooy xidma moo tax mu daan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu daan ne damay nekk koo xam ne dama koy tagg suba ak ngoon moo tax mu ne luhum tidaa'i bahda najaa'i hinda sabaahi wa fil masaa'i dana salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta ma'a tisaayi mooy benn dama koy nekk di ko tagg suba ak ngoon waaye nag di julli ci moom di juróom-benn weeri njëkk yi ma julli ci moom waaye juróom-benn weeri mujj yi ba tey ma nekk koo xam ne dama koy tagg waaye ba tey li waral liggéey boobu kon doon lay waral ne ab murit wërta def leen lu mooy xidma ndax Sëñ Tuubaa li Sëñ Muntaxaa di wax mooy Sëñ Tuubaa li mat a ñaan lépp ñaan na ko waaye li mat a faggu lépp faggu na ko kon ñun ñoo ci des kon ñun lu ñu war a def mooy li gaaw liggéeyal ko ci lan la ab murit nag ci lan la war a liggéeyal mooy sëriñ bi bu koy liggéeyal ci lan la koy liggéeyal ab liggéeyam sëriñ bi ab liggéeyam jëmut ci lu dul mooy yàlla ak yonent bi képp la jëm Sëriñ Tuubaa mi ab liggéeyam jëmut ci lu dul mooy yàlla ak yonent bi kon yow ab murit dëgg booy liggéeyal sëriñ bi li nga ci war a jiite mooy sellal li ngay def nga ànd ceeg yéene ju sell ngir jëm yàlla képp tax nga koy def Sëriñ Tuubaa boo koy liggéeyal
moom dara li muy def dara lu dul yàlla loo xam ne dara lu dul yàlla nekkul ko ci loo xam ne bu ko daleen la xay lu dul yàlla rek mooy bokkuñu mooy ñun liñ gën a ñàkk liñ gën a mën a ñàkk xam mooy Sëriñ Tuubaa bokkutoon ñi nga xam ne dafa soxla woon dara ci kërug adduna gi mooy li ko soxla woon dëgg dafa xamoon mooy li mu la wax sànq mooy dafa xamoon ne yàlla moo ko gàddu lépp waaye nag li ko yàlla deg ci ak loosam moom mooy mu fexe ko lijjanti kon yow mi nga xam yaa am murid mooy li nga war a jiital ci liggéeyal sëriñ bi mooy lan mooy nga sellal waaye li ëpp ci li ñu liggéeyal sëriñ bi mooy lan mooy lim fi bàyyi mooy sëriñ bi lim fi bàyyi mooy ay mbindam ak ay liggéey yi mu fi bàyyi yëpp ñu taxawal ko mooy ni borom xam-xam yi di ci liggéeyee mooy di defaraat di gën a taxawaat téere yi nga xam ne sëriñ bi bàyyi na ko loolu liggéey gënu koo féete kaw mooy borom xam ne dëkk nit ñuy def di yeesalaat téere yi di ko muulaat di ko defaraat di ko tasarawaat waaye di def ay jàngale ay jànguwaay yu am solo di jàngale loolu képp moo taxoon a jóg sëñ bi ndax loolu mooy tax ba société bi mën a baax loolu képp mooy ndax nit ñi buñ jàngee boobaa danañ xam fi ñuy teg seen tànk ba mën a liggéeyal sëñ bi ba xam yoon wi ñu ko mën a liggéeyal kon nit bu jàngut bëgg jaamu yàlla du mën a sotti kon faaw nga mën a liggéeyal sëñ bi faaw nga xam kon li ci jiitu mooy lan mooy nga fexee ba jàng fexee ba jàng ba xam sëñ bi ndono li mu fi bàyyi woon ak téere yi mu fi bàyyi woon ak lu tax mu bind Sëñ Tuubaa lim bind gisuma ko bind ci kaw suuf lim bind gisuma ko bind ci kaw suuf te njariñ lépp ak li ñuy wut ak lu mën di doon yëpp mu ngi ci biir téere yi te yëpp gën nañ du ko yeesalaat waaye nag ba tey teg nañ am na ñoo xam ne suñu borom baax na leen ba dénk na leen ko mu nekk seen dënn ñuy xëy suba di ko jàngale di gontu di ko wax di ko yendoo kon ñu ni lu ñu wut lépp dafa nekk ci mbindum kon loolu dafa bokk ci mooy liggéeyal mooy xidma mooy borom xam-xam dañ def dajale téere yëpp di defar ay kuréel di woote ci ay ndaje di def ay waxtaan di def ay yooyu yëpp mooy tasaare njàngalem sëñ bi loolu lépp ci liggéey la bokk waaye ba tey tamit bokk na ci mooy li ñuy def mooy liggéey bi ñu bañ koo yemale rek ci dëkk bi mooy ni ñuy def mooy lu mel ni sëriñ su baax la ñuy def génn mool ay téere ñi nga xam ne ay làkkat yeneen làkk lañ yor ñu def ko ci téere yeneen làng di ko tasaare mbindum sëñ bi ñu gën a xam sëñ Tuubaa mooy kan ak sëñ Tuubaa lan moo ko taxoon a jëkk ak lan moo nekkoon jubluwaayam loolu lu am solo loo xam ne liggéey bu rëy lañ ci def jógee fii da ngay gis koo xam day jóge fii ba bitim réew ngir waxtaanee Sëñ Tuubaa képp wala mu defar ay téere yoo xam ne ngir yóbbu ko ñi nga xam ne ay làkkat lañ ay nasara ay yeneen xeet làkk lañ wolof ak naar ak yeneen làkk yi ñor ay anglais yëpp ñu bind ko yooyu yoonu murit ñu ngi ci liggéey boo xam ne am na solo lool neen fay suñ borom defal leen kàttan ban liggéey bi nuñ ko bëgg a liggéeyal suñ borom bi def ñu yeggale ko niñ ko bëggee dañ am ci ngërëm Sëñ Tuubaa ñu suñ taxaa da ciy def liggéey bu rëy ak ni muy def mooy délégation yu ñëw ak ñi ànd ak yooyu yëpp lu ko mën a may mooy suñ mun taxaw yooyu nii mi def ak jokkante gi mi def ak ñoom mooy liggéey bu rëy boo xam ne da koy sos di ko ànd ak nit ñi kon loolu tisaaram lu am solo loo xam ne dañ ko def waaye nag ba tey li ñu war a takkoo jàppale sëñ bi mooy liggéeyal mooy taxaw di sellal di def yiwu yu baax waaye di jaamu yàlla waaye nag sax si di jëfee liñ xam waaye nag di sàkku xam-xam boo xam ne bu am njariñ la ndax buñ bëggee liggéey sëñ bi te li ñuy jëfandikoo amul solo seetlu tegu ci yoon pour ñu liggéey sëñ bi du yomb ndax bu ñu xoolee sët Sëñ Tuubaa yi nga xam doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp boo xoolee seen liggéey li muy yaatu lépp ku mel ni buñ ci jëree Sëñ Murtada jël ci ay Sëñ Saaliwu jël Sëñ Fallu ñun ñëpp boo xoolee seen histoire ak seen taarix boo leen xoolee ñun ñëpp liñ fi nekk woon mooy li sëñ bi bàyyi woon doon li sëñ bi bàyyi woon lan lañ yeggale loolu rek lu tax ñu mën a yeggale mooy dañoo xamoon ak xam sëñ bi lan mooy ab jubluwaayam moo taxoon lu mel ni ci Murtala lim des ci ay école kenn xamul lu mu toll ay jànguwaay Sëñ Saaliw sos ay daara yooyu yëpp ngir yar ndaw ñi ngir jàngal leen waaye nag ngir tàggal leen ci xidma ndax Sëñ Tuubaa bi mu fi nekkee bi mu yoree taalibe yi tamit bi mu leen yoree da leen wax li fi nekk mooy ku fi jàng indi mën nga maa abal ku fi liggéey kese indi mën nga maa abal waaye nag ki nga xam ne yàlla képp moo tax mu ñëw fi kon kooku day boole lépp mooy li mu fiy def mooy dafiy dikk ngir jëmmi yàlla képp waaye boole jàng ak liggéey boole lépp ngir jëmmi yàlla képp kon loolu lu am solo la loo xam ne luñ bàyyi xel la ñi nga xam ne dañoo bëgg a liggéey sëriñ bi waaye nag di wax ne liggéeyal sëriñ bi ñun yoonu murit am nañ ci mooy jàmbar nañ ci lool waaye nag yenn saa yi dañuy boole ci yoo xam ne mooy bokkut ci liggéey bi mooy yenn saa yi dañ ciy rax ndax sëñ Abdou Khadir mu baax ma dalaan wax daan ne sëñ bi ñett ñoo koy wut waaye kenn képp moo koy am mooy sëñ bi ñett ñu koy wut mooy kan ab dof moo koy wut ak nit ku nite ak koo xam ne nit keesa la ab dof mooy kan mooy ki nga xam ne day def ba def lu ëpp mooy benn day bëgg bëgg a liggéeyal sëriñ bi waaye xamul ni muy liggéeyal sëriñ bi mooy lan da ciy boole lu bokkul mooy day dem ba jënd ñag bi
day duggaat ci yeneen histoire waaye dugg ci ay bokkaale yoo xam ne Sëñ Tuubaa xamutoon ko bëggutoon yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon day laaj Sëñ Tuubaa sax moom bu ñëwaatoon day laaj lii mooy lan na xamu ko mooy da ngay dugg nga ci ay bokkaale di wax yoo xam ne kenn xamul yoo xam ne di dëkkale Sëñ Tuubaa fu mu dëkkul ndax Sëñ Tuubaa boo xoolee li gënoon a nekk comme objectif am mooy lan mooy jubluwaay bi mu gënoon a am mooy wéetal yàlla tawxiid gu wér la amoon yow nag boo bëggee liggéey sëñ bi pare nekk di jaxasoo waat di wax waxi bokkaale waaye di bëgg def leen kon yow kooku liggéeyaloo sëñ bi waaye da nga koy yàqal ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon daan ne jaasi ji nga xam ne moom laay daggee doqi noonu mooy lan mooy tawxiid mooy wéetal yàlla daan ne sayfi alladi yafritula man sallasu tawxiduhu fa huwa al ilahu wahid mooy jaasi ji nga xam ne moom laay daggee noonu yi nga xam ne ñoo bëgg a sonal mooy tawxiid mooy wéetal yàlla kon yow nag boo bëggee nag liggéey sëñ bi ba pare daal di bokkaale di dugg ci yenn yooyu baaxul kon loolu mooy kenn ki mu ne ki nga xam ne mooy ki nite kese kooku mooy ki nga xam ne mooy loo ko wax ci sëñ bi wala loo ko wax daal ne ko lii lu baax la wala nangam da ci sàggan mooy du ci am benn pexe boo xam da ko ci def buñ ko waxee lii liggéey sëñ bi la nangam la moom mu ngi ci wut yeneen histoire kon kooku ak nit kese la waaye nag nit ku nite ki mooy kan mooy ñu mën ne suñ Muntaxaa gi mooy dañoo xam sëñ bi li mu bëgg ñu ko ci nekkal di ko ci xëy di ko ci gontal ndax adduna bi leen lañ ci am mooy am xëy ak ngoon ndax li adduna bi moom boo fi ñëwee sa xëy moom fu muy tàmbalee mooy boo tàmbalee am ay at ba am ay juróom fukki at jëm loolu am xëy la waaye nag li ko tàmbalee jëm ci ginnaaw yooyu yëpp moom am ngont la sam xëy moom bu baaxul moom na nga fexe ba sam ngont baax kon nag sa boo tollee ci aas bi mën a liggéeyal sëñ bi waaye mën a liggéeyal yàlla ci lépp mooy da nga ciy gaawante def sa kéemtalaay kàttan liggéeyal sëriñ bi loo man waaye nag di wax ne Sëñ Tuubaa lim gën a soxla ci ku koy liggéeyal mooy nga am ci mooy yéene ju sell mooy lu mel ni bés bi ñu jub mooy bés bi ñu nekk mooy safar gi fi nekk nii ak li mat a wax nañ ko mooy liñ ci war a def wax nañ ko mooy kilifa yi wax nañ ko Sëñ Muntaxaa boo weer wu feeñee jën na wax na daan ne li ñu war a def ci bis bi mooy lan mooy liñ ci jiital mooy jàng téereb yàlla bi ndax lu tax mu jiital lool ndax sëñ bi dafa waxoon daan ne li ëpp ci li ngën gi li ñu tudd mooy jàng alquran karim moo tax Cheikh Mahamadou Muntaxaa bi mu jëndee dana lan lii wan ni yéene ci weeru yi mooy lan mooy tàmbalee jàng alquran gi mooy lan fekkee yow yàlla dénku la alquran waaye dénk na ko sax njaboot wala dénk nag ñoo xam ne jàng nañ alquran nga daal ni nga koy jàngaloo loo balaa màggal gi nga daal jàng ñetti kaamil wala loo mën a jàng ci alquran nga daal koy jàng ba pare nag nga teg ci lan mooy loo mën ci ay askar nga def ko ci weer wi tudd yàlla waaye nag yooyu boo ko defee looy koy def mooy yéenee koo jox yàlla mooy santale sëñ bi mooy sëñ bi lu mu wax mooy ñu santale ko yàlla kon yow boo amee yi pas-pas boobu nga am mooy yéene mooy santale sëñ bi yàlla kon pas-pas boobu nga war a am mooy ab murit bi nga xam ne da ngaa war a jiigo jëm ci màggal gi waaye am na yeneen yoo xam ne dañ koy def yoo xam ne dañuy dugal ci yeneen détail yu ñu dugal waaye dugal ci luñ xamul kon yooyu képp lañ war a def mooy sax si lii mu Sëñ Muntaxaa digal mooy jàng alquran waaye jàng xasaay di sëñ bi bàyyi loolu rek ci liggéey bu rëy la mooy lim bindi lépp ñu bàyyi ko fii di xoole ñun njariñ lim ci def ak lim ñu mën a jural fii ak fañ jëm ñu daal koy sàggane loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax te loo ci mën te li war a li jar a bàyyi xel mooy sëñ bi bu ñu xoolee liggéeyam bi nga xam ne moom la liggéey bi mu nekkee ci tukkeem bii maa yombaak fa mu nekkoon lam fa daj ak yëpp coono yam fa daj ngir li ak lam fa daj yëpp ndax fa mu nekkoon ci Lambaréné Lambaréné fa mu nekkoon daan tubaab yi yóbbuwoon ko fa mi ngi ko jëmee maa yomba jëmee ko foofu liggéey bu rëy la fa liggéey sëñ bi nekkoon na foo xam ne léegi naa montagne fi nga xam ne fa la lañ jógee di jàpp fu sori foo xam ne montagne boo xam ne léegi naa buñ la jàppaliwul nga wàcc sax yow problème la te sëñ bi dalaan fa jógee waxtu jiru jot dalaan yeestu dem fa jàpp juwaat loolu lépp nag di bind di bind ngir nga moom li nekk ci ginnaaw bu ñëwee man cee jariñ kon nag loolu ñun suñ ko bàyyee ndond li fi sëñ bi bàyyi suñ liggéey bi fi sëñ bi bàyyi ñun buñ ko bàyyee kon moo ñu koy teel kon loolu ñun ñoo ci war a gën a taxasu gën cee jàpp war na xam ne nag murit moom buñ ko waxee moom nekkut ne képp koo xam ne rek danga naan Sëñ Tuubaa sa làmmañ képp déedéet ab murit mooy koo xam dafa dëggal ragal yàlla tegu ci yoon mooy ko nam àgg ci yàlla waa amaa nag boo bëggee jàpp murit yow moom aw tur la rek woo yor nii di doxantoog moom sëñ bi murit lu jafe la sëñ bi ñun fi ñu nekk dañoo yaakaar ne moom tur yi la ñu yor nii rek sëñ bi murit
lu jafee la sëñ bi lu jafee la waxuma suñ jamono ji ñun moom tuur yi la ñu yor rek di doxante ak moom murit dëgg sëñ bi ak a jafe sëñ bi boo xoolee mbindum sëñ bi li mu jàngale lépp ak li mu wax ci lépp jënd lu topp yàlla te ñun yenn saa yi dañuy dugg ci yeneen détails yoo xam ne sëñ bi moom wuute na ak la fi sëñ bi bàyyi ak wuute na liy tegtale ab murit moom mooy ko nam ak ci yàlla ñëpp a ci bokk jullit ñëpp a ci bokk waaw képp koo xam ne moo ci jënd mooy bañ sëñ beeg di ko xeeb ak day sonal rek suñ tuwaa moom mbiram moom day gën a yëkkatiku ku ci jàpp yëkkatiku ba faw waaye ku ci nar meleen da ngay nërmeel te doo jugaat boo ci jàkkee moom da ngay yëkkatiku ba faw waaye boo ci leneen moom sëñ bi da ngay wàcc na nga jugaat képp ku texee di képp mooy bañ suñ tubaa ku texee di képp moo koy bañ waaye képp koo xam bëgg nga lu baax bëgg dugg àjjana bu ëllëgee moom mooy da nga bëgg suñ tubaa waaye nag da nga ko liggéeyal waaye sëriñ bi wax na ay njariñ yu am solo ci képp koo xam ne da koy liggéeyal sëñ bi wax na daan ne yàlla maa ngi lay moom dafa ñaan yàlla daan ne ko ndax sëñ bi dafa xam usluub bi mu ñaan ndax sëñ Muntaxa li mu wax sëñ bi li mat a ñaan lépp ñaan na ko mooy jubóon na ceeg boromam waaye lu mat a fàgg lépp fàggu na ko te jubóon na ceeg boromam kon mooy wax war na ñaani sëñ bi mooy nekkul loo xam ne day naxasaay moo tax ma ne mu wax suñ borom daan ne ñi nga xam ne dañ lay liggéeyal nang leen fajal seeni aajo waaye nag ñi nga xam ne nag dañ cee sax waaye nag lépp loo ta nga may leen lépp loo xam ne dañ koy sàkku moo tax ma ne waq dana awaïda lati daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu mooy lépp loo xam ne mooy bépp aajo juñ am na nga leen ko fajal waaye lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku na nga leen ko may waaye nag na nga leen wërsëgal xam nga buñ la mayee lépp te liñ la may xamoo noo koy téye waaye moo tax mu teg ci daan na leen na nga leen wërsëgal lan mooy iman mooy nu nga ko fonkee waaye nag ba tey nga wërsëgal leen mooy islam waaye nag ba pare nga ubbil leen buntil ihsaan mooy rafetal lu am solo la ñaan mooy nga may leen li ñuy sàkku lépp waaye nag ba tey nga may leen ñu am iman gu dëgër xam nga nit ki moom bu amut iman ci ab xolam moom mënut a topp yàlla mënut a liggéeyal sëñ bi mënut a def dara ci ay naxasaay rek lay dugg ba faatu waaye nag nga may leen islam ba nga xam ne dañ koy def teg ko ci lu leer teg ko ci xam-xam bu leer naññ waaye nag ba tey li ñuy jëf mu nekk loo xam ne lu rafet lay doon mooy loolu tasawuf la waaye nag ba tey nee na sëñ bi nang leen fayal nang leen mën a ñaan yàlla na leen nang ma leen fayal loolu la leen ma fayal mooy ak njéggal nang ma leen fayal ak njéggal waaye nag ak may leen ay karaama waaye nag may leen ngërëm waaye nag ta nga ñoddi leen jëme leen ci ak njub ak yiw waaye nag ta nga wëlbati leen lépp loo xam ne ak lor loo xam ne da leen di lor loo xam ne da leen di alkande la wala ak lor goo xam ne nga daal leen ci musal bu baax a baax mooy lu nekk loo xam ne lu am solo la loo xam ne ñaan gu am solo la moom ñàkk moom yàlla moom nungu na ko kon di tub bu baax di gën a fonkaat liggéey sëñ bi waaye di sax si ay ndigalam ndigali moom mooy ndigali yàlla yi rek ak wottandi ko tere yi mooy tere yi tamit mooy tere suñu boobu tere kese yàlla nañu yàlla saxal ci ak njub te saxal ñu fekk ko ay ati at te mën a sax si liggéeyal suñ Tuubaa te bañ cee boole lenn loo xam ne bokku ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu binaa'i binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi